mboki Gambia tay dama ñew pour waxtana yeen presidential election bi digma té légui ñepp taxaw nañ pour campagne sét naka lañu défé bé nga xamné wéccé ku dina am ci Gambia tém nekk ci jamma ak dal li tax nak ñu bëgg wéccé ku bi am day xamné nguur gi bam togué bé tay té ñepp xamné né ci fété la taxaw mu tok du ci ciobaré nit ñi gis nañ né Gambia wéccé ku na ci mo nékkon dëkk bi nga xamné ci Afrique yépp mom lañ gëno nak xamé pour gis né loi dañ ko respecte nit ak gëdd nit dañ ko ko jox li tuba bi wax human rights de paré pour doxal loi ci dëgg dañ ko xamone dañ ko daan def bi nga xamné aduna ci yépp dañ ci nawone Gambia waye gis nañ né bi nguur gi togué yoyu yépp dafa yaqku bi nga xamné tay Gambia bokkana ci dëkk yi nga xamné ñom li ñoo gëna wax né joxuñ seen doomi réew yi jamm moy li tuba bi di wax né human rights violations de paré gis nañ né légui li nga xamné Gambia loolu lañ ko xamé won moy nit ku nekk lu la neex wax lu la neex def lu fu la neex dem té lu gannaaw loi sar dogulo sar loi loolu yépp légui amatut ñu gis né jappal nit ñi dafa bari jappal nit ñi ci dundul yoon because gannaaw li nga xamné moy loi réew mi ñu koy constitution dafa né waru ñoo jappa kenn mo am ñetti fan té yobul na ci code bi mo wara wax ndax waré la jappa yobula mail tu pour riman ma dañ la wara bayyi lolu tax ñu jog ñu nek Gambia ñun ñepp ko bok buguñ fi fitna li ñoo def dañ ko def ci ci jamma ak ci teggine ak ci respect loi réew mi ba paré ñu gis Gambia bu ñëk West Africa yépp nga xamné moom léo ECOWAS ñun ñoo nekkon sen marché muy Guinée Bissau muy Guinée Conakry muy Sénégal muy Mali ñepp fi lañ daan ñëwé di jënd sen dundu so demande Sénégal kunda dëkk bu nekk am na fa marché ay trox ñu fa garé pour jënd ay marchandises yobbu ko suñ xaaliss bi mo ëppoon doolé ci xaaliss bi nekk ci West Africa fi yépp way tay bi nguur gi togué loolu yépp amatut business bi yakuna économie bi yakuna ba tay ñun daño jog ci nguur ñun rek ñoo nekkon ku nekk West Africa ñu rek daño évaluer daño duñ dévaluer ci xaaliss bi dé dañ ko revalue nga xamné dañ ko wañi from sun time bu dollar bi 10 dollars la ñu def ko 4 dollars ci tudi dollar instead of 10 dollars ci tudi dollar ñu né paw bi time bu 12 dollars la ñu wajju ko def ko 8 dollars ci tudi paw da paré time bu tamit ganaw ñun suñ président bi ci amone dafa am jamm ak aduna té nek ñi di jamm réew yépp respect ko mu joxanté ñom loxo soy dem Norway soy dem Denmark soy dem Finland dëkk yoy yépp ak Angleterre do out visa warlo am visa da nga dem rek duggal ganaw Gambia nga joggé té Gambia nek réew yi jamm am jamm ak ñepp kon ñun ñepp dañ ni réew mi nañ sanil Adama Barrow suñ ko sanilé ñu am wéccu ko biñ bugga ci jamm duko ñun bugu ñu fitna ñun dama bugga wax mu set ñun topuñ bobbi bobbi yaaya jamme de ñu jotawu ñoo yaaya jamme ni mo doxale suñu réew mo ñu naxari mom leen bugut té réew mi ñu ñepp ak bok ganaw mom dañ ko sanilon carte pour sentu ci mom né dinañu def jox jamm jox réew mi jamm jox réew mi kom kom légui mbey mi yakuna économie bi yakuna dara doxatu ci réew mi ñu fogg né légui wëccu ko jotna té ñun liñ gis ci suñu tribulé dal na suñu xol lool nak motax ñun légui ci réew mi surtout ndaw yi ganaw ndaw yi amatuñ fi liggéey ñaka nañ fi hop amatuñ tous ku bay school dara liggéey amul dara amut motax ñu dem bakwé motax ñun liñ bëgg moy délo ci xéli ndaw yi joxanté loxo ak aduna ci nga xamné dinañ ubi seen buntay
li amone ci aduna ci ñu am ko xalé yi ku mbugal tukki mu yomba ci yow ku mbugal liggey mu yomba ci yow business bi tam mu yomba lima bëgg wax gambien ci moy ñun jammaleñ bëgga te ci jammaleñ ko bëgga dafa benn man li la bëgg wax gambien ci ne ñun yaaya jammaleñ bëgga gën ci 6 bi 6 bi lañ amal interest président ci bi lañ amal interest waye amuñ interest ci yaaya jamme à ces personnes ñu xalé suñu rew mo jagut ñu bëgg ko gënné def fa ko xamné da ko dal mu jax té yaakar né né ci jikko ak ci jëf adama baro su togué nguuram moy gën nguur yaaya jamme ba paré ndaw yi mom li tax ñu gëna naharo moy ak ñun gambiens yépp moy mënuma understand gambien yi ni ñaké président bi di jënd fukki moto yu ess ak ñaar di ko yobbu di ko may president guinée bissau te xalé yang fi amuy liggey amuy lu lek baykat yang fi legi mu na tuñu jëda engrais mu na do jëj jiw mbey mi yakuna xalé yi motax ñu ne ñom legi su dé dara de sul lu moy day jël ay million di ko may ay burekat ak seen jabar yi ko won carte pour mu nekkal fi bopam rew mi la fa wara nekkal motax ñu ne legi dañ ko gëné ci jamm te fa adama baro arbaro defal len li nga xamne mo gën ci ñoom xalé li gambie yi lolu tax xalé yépp taxa day seen digal kato mbé koyna li ma gis ren ci tobi yaga na dem to since 1968 musuma ko gis kon nak yaakar amna ma ngi o domi gambie yépp ne ñu dimbalé ñu gëné li fi ne